maaleykum sama gars yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na raay bi la bëgg mu deqi ci mbooleem gox yi ci biir Sénégal ngir économie bi gën a ñoŋ joxor bi Ousmane Sonko ne ko waaw góor li ngay liggéey nii laa la sant 100 jours le projet bi def ci réew mi moom Ousmane Sonko dina dem Ndar le 6 juillet Mansour Faye meeru Ndar daal ne dafa bëgg ñu tertu Ousmane Sonko tertu boo xam ne nit mosu koo teg bët ci réew mi moom Ousmane Sonko diggante Ndar ak Ndakaaru pipeline bi fay jaar la bëgg ñu accélérer liggéey bi pipeline du lenn lu dul raakol rigol la boo xam ne ci la ñuy jaarale gaz bi ñu seq ak Mauritanie gaz bi bu yegsee dañ koo mën a jaay mbaa ñu suppar ñu ko courant muy gaz to power waaw. danañ càmbar nag xaalis bi fi mu jaar xaalisub teer bi xaalis biñ ne dañ koo defaree woon primature xaalis biñ ne dañ ko yóbbu woon Qatar 2022 xaalis bu 70 ministères doon gérer agence yeeg yenn direction de l'État lépp daan ko càmbar ubbi nañ l'enquête yi nag waaw Lansana Gagny Sakho lañ dénk APIX na mu tuddati Aliou Sall jox ma sama 400 000 rak président de la République maire Guédiawaye ba woon bàyyi na APR nee na baal nañu sax liñ koy wax Aliou Sall jox ma sama 400 000 Aliou kay man yàlla boole baal. Baba Diaw itok génn na àdduna yàlla na ko yàlla yërëm jàmbaar la woon ci wàllu pétrole ak gaz. waaw Nafissatou Diallo bu PDS ak Cheikh Bara Dolly ñoom ñu ngay bañ assemblée nationale nërmeelu benn xale bu am 8 ans ak benn xale bu am 9 ans ca Ndar ca Louga maanaam Ndar ñoom ñoo doon def ay fecc yu ñàkki teggin ci TikTok bi ka filmer TikTok ba ka doon tëgg sabar ga ka ko organiser ak juróomi nit jàpp nañ leen tëj leen kaso en attendant famille Ndiol ca États-Unis foofale juróomi Sénégal lañ rayee ka leen rayoon 2020 siise nañ ko ba tëj ko 60 ans de prison waaw ñu yendoog jàmm